ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo ba nag mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyoo boobu nag maa ngi koy jagleel jullit ñépp ñu ci réew mi ak bitim réew, rawatina suñ mbokk yi nga xam ne ña nga Amérique di partager waxtaanu fajar wi di hadisu sabaax, ak mbokk ya nekk Italie ak ña nekk Espagne ak ña nekk Grèce ak ña nekk Afrique du Sud, rawatina suñ mbokk ya nekk Gambie, Guinée Bissau, Mauritanie, su ma yeboone Afrique daal ak Europe ak Asia ak Amerika. fu ca ne ña ko yore di ko partager ay groupe lañ yore tamit di ko joxe, ñooña ñëpp yal na yàlla fay leen yiiw, fay ñu yiiw, fay yiiw waajur wu tedd wi nga xam ne moo sabab loola lépp di Seydi Mouhamadul Amin Niass, yàlla yokk leeram ci barkeeb aaya ji di yaa ayuha ji nga xam ne moo njëkk ci boppu saar wi di suratu Hujuraat, mu yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi wattaqullaaha inna llaaha samiun alim. mooy première aaya ci suratu Hujuraat, muy saar woo xam ne yàlla dafa ci wane personnalité bi saal yi nga xam ne moom la soxnaa yonent bi dëkkee woon ni ñu màggee ba kenn warta nekk la wër saale di joxor yonent bi di jaar ci aw turam di ko joxor, ndax nit ñu bari buñ la miinee rekk yab la te kilifa gu mën a doon bu miinalee boppam njabootam rek ñi miin kàddoom miin jëmmam rek bu yàggee ñi yab ko. nit la yàlla bindee lu mu miin yab ko. yonent mu màgg mi nekkoon ak ay sahabaam tabaarakallaahu miinal leen kàddoom miinal leen jëmmam ngir ak mbaaxam ak woyofam, mu dem ba ci kanam xam ñu koy yab di ko xoo comme ni ñu wooyee seen morom yi. allo Muhammad tey lu xew yow Muhammad waaw yow laay wax ak yàlla ne la xam na ñoo xam ne ku leen yab dangaa ñàkk jom, am na ñoo xam ne ku leen yab dangaa ñàkk jom waaye waroo leen a yab. yonentu yàlla Muhammad mii ku xam jom du ko yab. tabaarakallaahu ndonoom yim fi bàyyi ci kaw suuf, ñii tasaare diineem ji di mottali mission xam bi, ku leen yab dangaa ñàkk jom. moo tax yàlla ne bu leen yabati yonantu bi di ko jiitu ci kàddu. saar wu bari yaa ayyuha la muy suratu Hujuraat wi dana yaa ayyuha ya bokk na ci yaa ayyuha lazina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi cala dana ca wax ci saar wi yaa ayyuha lazina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi cala ci yi nga xam ne dafa koy yaree jullit ñi ca yooya la bokk. waaye lu ca mën a am aaya la saar la wu bari ay orientation yi muy orienté saxaaba yi, bokk na ca wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma, bokk na ci yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, bokk na ci wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayitan fa karihtumuhu. yooyu yëpp ay orientation la yu ama am solo
yàlla di ko jàngal yonent bi ak xeet wi buñ ko jàngee jàngi roy ko jàngi dund ko jàngi jëfee ko rek société bi dana ànd ak dal société bi dana am jàmm société bi ñi ko dëkkee tamit danañu xam tabaarakallaahu ak dal boo jëlee yooyu ma wax la yëpp mi ngi suratu Hujuraat Hujuraat nag mooy jamoo hujuratu mooy tekki ay saal te mooy néeg ya yonent bi soxnaam ya dëkkee woon muy juróom-ñeenti néeg juróom-ñeenti soxna ya dëkkee ca moom amutoon néeg ko aye rek mu ñëw ci sa néeg jox la sa aye mu nekkoon amoon na benn pantre bu mu daan def yenn ci ay bagaasam yu mel ni ay diwam yu mel ni parfum am yu mel ni yi muy tus ngeloo waaye moom dund na ba génn àdduna mosta xam kër waxuma lam néeg te li fi nekk lépp mi ngi soqee ko ci moom su ko defee nag saar la woow aayaat ya boo ko jëlee fukki aaya la ak juróom-ñett saar la woow Madinatul Munawwara la wàcc boo ko gisee mi ngi ko tuddee suratu Hujuraat ndax baatab Hujuraat bi mu tudd ci biir saar wi ci inna lisina yunaaduunaka min waraa'il hujuraati aktharuhum laa yaqiluuna kon xam na koo xam ne ku ko xoo di ko joxor rek xamoo xel saar la woo xam ne nag dafay jàngale tabaarakallaahu li saar yi Madina yi jàngale rek tàmbalee na saar wi ci yar saxaaba yi ne bu leen yëkkateeti seen kàddu ci kaw kàddug yonantu bi su ko defee tamit yar na leen ñi bañ a tanjamal yonantu bi ci ay mbiram di tàmbali xalaat di ko jiitu ci xalaat te mu gën leen rafet xel dana wax tamit nañu wàccee seen kàddu yi ngir màggal yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ci laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi demeet dana leen jàngal ne li ñuy tuddee naba'u te mooy li ñuy tuddee maanaam information bu wàccee ci pénc mi mu laaj ñi war koo vérifier bu leen xëy publier ko rek te fekk laabluwu leen ko yóbbu ko ca rédaction ba ñu laablu ko ndax xibaar bi wér naam déet moo tax muy in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu waaye waxut in jaakum xabarun xabar mooy information yi dara mënu caa juddoo maanaam ceeb bi yokku na loolu moom amul problème dawlin bi yokku na tabaarakallaahu waaye naba'u nag buñ ko waxee mooy lu xew dañoo ñëw indil la ne la dégg nga diw lim la wax dégg nga diw lim la jëf kooku dafa laaj nga vérifier ko ba mu leer naññi li ko mooy boo xëyee attaqué diw rek problème mën na caa juddoo kooku mooy naba'u waaye xibaar nag mooy joxe information bi nga xam ne société bi ñoo ko bokk mu am loo xam ne lu leen soxal la kon naba'u moo gën a garaaw moo laaj tabayyun soo ko deful rek mu yàqu mais lu mel ni moom xabar li mu laaj mooy taxqiq ko ak nga def ko tasxiix mais nag naba'u moom dafa laaj tabayyun boo ko deful rek boo ca duggee da nga surax su ko defee yarin yu mel noonu ci la saar wi ñëw di ko yar njaboot ak sayyiduna muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam jaaree ko ci saxaaba yi waaye ñun ñu dul saxaaba ñoo gën a soxla jikko yi ñoo ko gën a soxla su ko defee nag boo ko jëlee li mu njëkk a ubbee mooy yaa ayyuhal lazina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi sababu nusool ba borom xam-xam yi juróom-benni wax lañ ci wax mënu maa tudd lépp waaye dinaa ki tudd yenn ñu ne keroog xaswatu badar boo ko jëlee njëkk ñii sóobu ca xeex ba maanaam dugg ca biir xeex ba sóobu ca nabi dafa wàccoon ci place boo xam ne bu jege ndoxam badar la ku ñuy tuddee xubaab ibnu munfir ibnu jamuux
ne ko waa wàccuwaay bii nga wàcc ndax yàlla la jox ndigal nga wàcce fi wala déet su fekkee yàlla la moo la ko wax kay ñun xamuñ ci benn xalaat su fekkee du yàlla nag am nañ ci xalaat ndax xare dafa laaj rëyu dafa laaj maanaam tamit makki datu mu ne ko déedéet maa ko tànnal sama bopp rek mu ne ko kon nañ dem ba fa ndox ma jege ñu wàcc foofa nga xam ne mën nañoo naan duy suñuy mbuus bu ñu neexee sax ñi fatt ndox ma su boobaa suñuy noon yi bu ñu ñëwee mar rek maanaam première song la boo xam ne mën nañ caa duma suñu noon yi ndax boo maree dootoo amati kartan xalaat bii mu ñëw di ko xalaatal yonantu bi te yonantu bi gën a rëy ñëpp xalaat te booba yonantu bi jëlagut décision dafa campé woon yoon wu njëkk rek moo tax yàlla na yaa ayyuhal laziina aamanuu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi loolu mooy première ñi wax ne loolu mooy sababu nuzuul bi ci aaya ji mooy wax ju njëkk ja ñaareel bi Seyduna Aboubacar ak Seyduna Omar ñoom ñaar kenn ku ci nekk dafa amoon koo proposé na ko yonantu bi def muy amir na ko yonantu bi fal mu war a jiite ñoñam ña kenn ku ci nekk ne falal diw kii ne falal diw loolu boo demee ci xadiisu ibnu abi mulayka mu ne abdullahi ibnu subayru moo wax ne Aboubacar dafa proposé woon yonantu bi na fal Qaqaa ibnu Ma'bad Omar ibnu Xataab proposé yonantu bi na fal Aqra ibnu Xaabis Aboubacar wax Seyduna Omar ne ko man proposé naa Qaqaa yow ngay proposé waat keneen maa aratta illa xilaafi dangaa bëgg a wuuteeg man rek Omar ne ko maa arattu xilaafaka bëggumaa wuuteeg yow ngaa bëgg a wuuteeg man dangaa bëggumaa wuuteeg yow ba seen kàddu ya far yëkkatiku yàlla nag wàccee aaya ne yaa ayyuhal laziina aamanuu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi bu leen jiitooti yonantu bi njaboot warul jiitu kilifaam yéen ñëpp maanaam ay mbat ngeen yonantu bi mooy jaasi ji jaasi nag kenn du ko jiitu ci mbatam bàyyi leen ba yonantu bi jël maanaam ba proposé leen jël décision am ngeen door a nekk ca gannaawam ndax yéen ñëpp moo leen gën a rafet xel kum ciy laaj xelaat dafa la bëgg a sagal rek waaye koo xam ne bu juumoon ci xelaat ci waxin asamaan a koy gàgganti kuy déglu asamaan koo déglooti nga ko bëgg a sagal te yonantu bi asamaan lay déglu su ko defee kon nag coow loolu tax na yàlla ne bu leen jiitooti yonantu bi luñ cay déggee bu la yàlla mayee kilifa gu mat kilifa waroo koo jiitu yow soxna si bul jiitu sa boroom kër ci ay kàddu yow doom bul jiitu sa baay ji ak sa yaay ji boo jàppee ne moom jamonoom passé na xamul àdduna yow yaa xamul àdduna ndax moom xam na àddunaam xam sa àdduna yow nag sa àdduna bi sax xamoo ko te fi waajur toog di gis man ngaa dem ba jege ko yow te doo ko gis li bëtab baay di gis ak bëtab yaay bëtab doom mënu koo gis kon yéen doom yi bu leen jiitoo ci seen waajur yi yéen soxna yi bu leen jiitoo ci seen jëkkër yi yéen taalibe yi bu leen jiitoo ci seen sëriñ yi waaye tamit tabaarakallaahu yéen ñi nekk ci entreprise bi bu leen jiitu chef de entreprise bi bu leen wooyee xalaat nag sañ ngeen a wax seen xalaat kon aaya ji yaayuwaa ji loolu la njëkk a jàngale mooy nit ki dafa war a tënku ci kilifteef doomu aadama kat li ko xuutee ak mala mooy xam kilifa rek te waxoon naa la kilifa tudd kilifa mooy ki la fegal rek mooy koo xam ne musiba yi waroon na dal ci sa kaw yëpp moo la ko fegal protéger ko kon jar na baxi xel gis nga xadir ba mu jiitoo kilifaam nga wala Moussa ba mu jiitoo kilifaam nga xadir mu nekk ab sëriñam dafa ne ko bu ma laajati dara suñ xam-xam bi nanguwul laaj waaye gis nga ba mu ko laajee tamit gis nga ko ca la ko mujjee xewee gannaaw ba mu ko xam ne ko maa fa'altu an amri zaalika taawilu maa lam tastati alayhi sabran ci gannaaw ba mu ko mayee ngànt ci ñett yooyu kon nañ ciy bàyyi xel
nañ ciy bàyyi xel bu baax kilifa desut ko jiitu dañ koy bàyyi tabaarakallaahu mu jiituñu ci lépp waaye ñu ci bëri nanguwuñoo jiital seen kilifa ci daraja nanguwuñ koo jiital ci bool bi nanguwuñ koo jiital ci yenn yi kon ayaat yaa ngoog ci yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi nañ ci bàyyi xel koo xam ne tey waxuma la dara waaye la nekk ca lu mu xalaat sax yàllaa ko koy wax yaa ayyuhal lazina amanu yaa ayyuhal lazina amanu loolu la ko yàlla def waskuru ni'matallahi alaykum wa mithaaqu llazi waasaqakum bi id qultum sami'na wa ata'na lañ bëgg ci yéen wattaqullaha inna llaaha alimun bi zaati sudur suratu Maayida la nekk aaya 7 koo xam ne tey ma nga ànd ak boromam te boromam kay moo ne ko lillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi wa in tubdu maa fi anfusikum aw tuxfuuhu yuhasibkum bihi llah jar na bàyyi xel waxal ko ni ko aturiduuna an taqulu kama qaala ahlu kitaabayni min qablikum sami'na wa asayna ci hadisi qudsi ba bal qulu sami'na wa ata'na wax leen ko xufraanaka rabbana wa ilayka almasir kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax lislaam a ngóog tabaarakallaahu ak mën a yar njaboot lislaam a ngóog ak bëgg njaboot fu mun di nekk muy tënku ci ndigali kilifaam su ko defee rek am jàmm su ko defee nag nga am gëm-gëm gu mag sëkk ak nangoo xommatu ba mel ni innamal mu'minuuna llaziina aamanu billaahi wa rasuulihi summa lam yartaaboo jooja summa lam yartaaboo xam na solo de ñi gëm yàlla gëm yonent bi te gannaaw si ga sikkuñ jar na bàyyi xel ba mel ni Suhaybu ar-Ruumiyu génn na gàddaay topp yonent bi ca Madina benn kuréel topp ko ci Quraysh mu génnee fettam ya di leen fet ñii sànni wante mu ne leen laqad alimtum anni min armakum wa aymullahi la tasiluna ilayya xam ngeen ne yéen maa bokk na ki ngi dàq sànni ci yéen gëñ naa ci yàlla ne du ngeen jot ci man ba tama sama fett yëpp jeexee te bu jeexee ma jël sama jaasi ji su ko defee nag su fekkee da ngeen a bëgg xalal naa leen tegtal sama xalal ja fa mu nekk ngeen dem jëli ko rek su ko defee ñu ne ko xalal kay moo tax ñu topp la ndax yaa ngi nii ba ngay ñëw ci ñun xamoo woon dara tey nga bëri xalal mun leen bu ngeen demee ci place sàngam na ngeen fekk sama xalal gi dem leen ngeen jël ko man dama dem fekk yonent bi ba muy ñëw ak Madina fekk aaya ji wàcc wa min naasi wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardaatillaahi ñëw rek yonent bi ree ne ko rabihal bay'u sa njaay mi tonowu na mu ne ko waaw lan la mu ne ko min naasi man yashri nafsahu ibtigaa mardaatillaahi yàlla wàccee na ko ci yow te wallaahu raufun bil ibaad kon gis nga ko kooka ba mu toogee tabaarakallaahu nangoo kilifteefam jël ba kanam jaayee ko yàlla jaay ko yonent bi topp ca gannaawam jël xalal lem lépp joxe ko ci yoonu yàlla wàccee ci moom aaya damay wax nag ne saxaaba yi dañoo baax mën a jëfee aaya bu yàlla mosaana wàccee aaya ba di digle dañuy jëfee aaya ya di ko jëfee ba far aaya wàccaat sax ca aaya booba ñu doon jëfee gis nga Seydina Abubakar keroog ba aaya texe na képp ku sellal ba kanam laabal ko ci tilim tilim yi ku ko def texe nga te yaa ngi koy mën a defee ci joxe sa alal muy qad aflaha man tazakka ba mu wàccee Abubakar jël aaya qad aflaha man tazakka di ko jëfee ba far aaya wàccaat ci moom ne allazi yu'ti maalahu yatazakka kon qad aflaha man tazakka boromam kan moom allazi yu'ti maalahu yatazakka Seydina Omar saxaaba yépp mën a gëm yàlla fonku ngëm lool waaye kenn dëbu Omar ci ngëm keroog ba aayaab yaa ayyuhal lazina aminu billaahi wa rasuulihi wàccee mu sax di ko jëfee ba far aaya wàccaat ca ngëmam nga ci yaa ayyuhan nabi hasbukallaahu wa man ittabaaka minal mu'miniina ñetteel ba boo jëlee Seydina Usmaan
tabaarakallaahu saxaaba yépp mën a julli waaye julli guddi moom naafila guddi Usmaan na ci man saxaaba yépp dafa daan julli gexe ca mbooloo ma bu paree naafila ñaari rakkaa sëlmal ba def safa mu des witar mu commencé ca baqara ba ci minal jinnati wan naas ci benn rakkaa mu witaree ko moo tax keroog ba aayaab aqimu salaata wàccee taxawal leen julli ak yuqimuna salaata dafa caa taxaw di ko taxawal di ko def ba mujj yàlla wàccee aaya ci moom afa man huwa qaanitun ana al-layli saajidan wa qaa'iman jooja Seyduna Usmaan moo ko moom aayaab waaye jaamu leen yàlla wàcc seen ci seen alal yi leen yàlla jox bala ngeen koo ñàkk yaa ayyuhal laziina aamanu anfiqu min tayyibaati maa kasabtum wa mimmaa axrajnaa lakum minal ardi wàccee Seyduna Usmaan Seyduna Aliyu ñàkk ba ñëpp xam ko mu tabee ba ñëpp xam ko di joxe ba aaya ba lay wàcc innamaa nut'imukum li wajhillaahi laa nuriidu minkum jazaan wala sukuran wàcc ca moom. kon saxaaba yi dañoo baaxoo jëfee aaya di ko jëfee ba far aaya wàccaat ca ñoom moo dal Suhayb bu mile nga xam ne lam xamoon joxe na ko ba aaya ji wàcc ci moom wa minan naasi man yashri nafsuhu ibtigaa mardaatillaahi wàcc ci moom su ko defee tamit nafsuhu ibtigaa mardaatillaahi wàcc ci moom ba yonent ne ko rabihal bay'u su ko defee nag yaa Aba Yaxya gis nga tamit almar'atu ad-daynaariya jigéen la woon goo xam ne gëm yàllaa ko cuub gu kéemaane jigéen la woon goo xam ne tabaarakallaahu ba mu duggagut ci lislaam dañoo rayoon ab càmmeñam ci xare mu nekk ca di ko jooy saxroog yu kenn xamut waaye ba mu demee ba dugg ci diine lislaam jile ibnu isxaqa mu ne solo na ma abdul wahid mi nga xam ne mooy ibnu abi awnu jëlee ca ismail mu jëlee ca muhammad mu jëlee ca saad ibnu abi waqaas mu ne romb na yonantu bi dafa romb benn jigéen ci Bani Dinaar dañoo rey jëkkëram rey mbokkam rey baayam ca xareeb Uxud dañ ko tàggee su ko defee mu ne waaw lan moo dal yonantu bi nag ñu ne ko yonantu bi moom mucc na mu ne kon nag comme yonantu bi mucc na daal jàmm rekk la bu ñëpp deexoon te yonantu bi mucc daal loola jàmm ju rëy la kon daal mu wax ne kullu musibatin ba'daka rek jalal bi maanaam saxiira bépp musiba sa gannaaw daal loola lu tuuti la yow daal ko mucc nga rek sant yàlla waaye gis nga ko njëkk muy dugg ci diina ji mbokkam lañ rey rek mu bëgg a tànkal nit ñi bay bëgg a dee waaye gis nga ko ba mu duggee ci diina ji lislaam cuub ko gëm yàlla cuub ko ñi rey jëkkëram rey mbokkam rey doomam mu ne comme yonentu mucc na rek jàmm rek la ko xam saawu jigéen la goo xam ne avant l'islam ak après l'islam ki mu doonoon doonu ko kam doonoon avant l'islam ak ki mu doon après l'islam duñ benn de mi ngi nii moom xansaawu moom laa doon junj ci jaahiliya dañoo rey menn mbokkam moo xam ne bàyyi lañ bokk ñu koy tuddee saxru xam naa buñ bokkoon ndey ak bàyyi moom mu rey nit ñi sax far ñu rey ko rek mu nekk fay tànkal nit ñi di way ba naan saa yu jant bi fenkee rek fàttali ma saxru danaa ko fàttaliku saa yu jant bi sox bu taxutoon ak bëri way jooñe ci ñi nekk ci sama man li ko noonu ma rey sama bopp naan yuskiruni tuluu shamsi saxran wa adkuruhu bi kulli gurubi shamsi walaw la kasratul baakiina xawli ala ixwaanihim kon la qataltu nafsi loolu loo ca man li la doon wax de avant l'islam yuskiruni tuluu shamsi saxran wa adkuruhu bi kulli gurubi shamsi walaw la kasratul baakiina xawli ala ixwaanihim la qataltu nafsi waaye après l'islam bi mu duggee ci l'islam gii l'islam cuub ko mu ariquuna yi ne nañ fekkee ne xareeb Qaadisiya ci diggante jullit ñi waa Perse yi mu gis drapeau ba nekk ca
général bu ñuy tuddee Saad ibnu Abi Waqaas fekk ma nga ànd ak ay doomam ñeenti doom ñoo nekkoon ñeenti doomam moom xansaaw mi ña nga woon ca xare ba yàlla dogal mu toog di leen xool ca guddee ñoom ñëpp ñi dee ñoom ñëpp maanaam ca xare ba mu ne waaye yellante woon naa ma xam mu tibb pepp suuf yi ci loxoom ne ati yellante woon naa ma xam doom yu toll ni pepp suuf yi ñoom ñëpp ñu rey leen ci yoonu lislaam te xoolal bu njëkk ba mbokkam lañ rey rek mu bëgg a tànqal nit ñi kon ki mu doonoon avant l'islam ak ki mu doon après l'islam nekkuñu benn moo tax l'islam a gaaw ci mën a defar nit ki moo tax yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu usbiru wa saabiru wa raabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna kon nag l'islam a ngoog ku ko jàpp di nit ku ko wan gannaaw di dof ku ko jëfee gën a mat ci nit ñi ku ko wan gannaaw gën a manqué ci nit ñi ku bëgg lislaam matal la da ngay pratiquer tabaarakallaahu li nga xam ne moom la yàlla di santaane waaye nag bul jëm sa ngëm di ko teg ci ay analyse boo ko defee ci analyse ak daanu lislaam pas-pas la waaye boo fi toogee naan xam ne ci loo xam ne kay lislaam waru ko woon a xaraamal yàqule nga am na loo xam ne lislaam waru ko woon a santaane yaa gën a xam yàlla nga taxaw naan waaw lu tax yàlla tabaarakallaahu di jël ci miiraas nit ki bu baayam deeyee wala mbokkam dee góor ñaar jigéen benn fu ko lislaam teg te ñoom ñaar ñëpp di mbokk rek te ñoom ñaar ñëpp tamit di doom rek lu waral loola bu sa jëkkër deexee la ngay donn ca moom ak moom sa jëkkër ji la muy donn ci yow genn wàll rek nga donn ci moom daanaka ndax sumun rek nga mën a xam wala rubo moom tamit rubo la mën a am mbaa nisif te boo jëlee wax dëgg yàlla rubo kay mooy maanaam mooy genn wàllu nisif ba tey boo jëlee sumun mooy genn wàllu rubo boo ko jëlee ca noona te maanaam cërëb jëkkër ñaar la rubo wala nisif cërëb jabar ñaar la rubo wala sumun yow na nga taxaw ne lu tax jabar di am rubo ba nga xamee ne doom xamut lu tax muy dem di am sumun boo xamee ne doom xam na lu tax jëkkër moom ci boppam di am maanaam sumun bu doom xamut di am kon nisif bu doom xamut bu doom xamee mu door a jël di rubo boo ko yeex yàlla ne la tuub góor ak jigéen bokkuñu sars góor la yàlla togg moo war a tabax kër war a dëkkal jigéen moom la yàlla togg moo war a woddu jigéen moom la yàlla togg moo war a dundal jigéen moom la yàlla togg bu jigéen feebaree moo ko war a faj waaw ñu ne yow kon nag jëlal sa benn bii nga yore ma ci waaye yow jëlal sa genn wàll benn bii nga jël ko sa bopp nga faj sa soxlaay bopp yi donte yow sa soxla yenn yi maa ko war a faj wax dëgg yàlla kon yaa ma ëppale ndax yow sa genn wàll nga koo denc sama benn bi dama koo bokk ak yow kon duñ benn kon kenn du jàngal yàlla boo fi toggatee occidentaux yi yóbbu la seen xalaat yu bon yi ne waaw ñun daal doom moom doom rek la duñ koy miiraas ñëpp a war a xemle li yàlla loolu la waroon a def nga jàpp ne yàlla ku juum la soo ko defee yàqule nga kon yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu xasil unsayni nisaa yi aaya 11 bul fi nekkati timit tabaarakallaahu naan musique dara nekkut ci ndax musique daal dafay dimbale nit ki rek mu mën a dalal xelam bu ko fekkoon ci tàngoor mën koo seddal te bu fekkee dafa lay way yoo xam ne da lay yokk jom yokku la jàmbaar lislaam ne la tuub boo ko fi waxatee dee bàyyil fële lahwal xadis da nga dem topp ahsanal xadis wa min annaasi man yastari lahwal xadis baaxut waaye demal nga topp ahsanal xadis nag mooy alquran nañ bàyyi xel loolu kon bu fi nekkati naan waaw carte yi comme yaa mën a jënd benn jaayee fukk nga dem ak gaa yi ngeen carte nga gañe sa benn ba gañe fukk dara nekkut ca déeréet boo ko waxee yàlla ne la tuug ñoom ñaar duñ benn riba ak njaay innamal bay'u mithlu riba jooja nañ ko bàyyi xel kon loolu duwut lu baax nañ ko bàyyi xel waaye bul fi nekk naan jaxasoo góor ak jigéen dara nekkut ci mën nañoo jaxasoo dëgg-dëgg ndax ñoom ñëpp ay nit rek lañ lislaam ne la bu ma ko déggatee nga dee ko jug sa ko jug xaramante waroo wéet ak moom bu ngeen wéetee saytaane ñetteel leen te boobaa musiba rek moo cay juddu seen yaram ya waruñoo jonjoo nañ ca bàyyi xel bu fi nekk naan sama doomu baay tëx ak sama doomu bàjjan ak sama doomu tànta
bokkul ci sama ko jóg xarmante mën naa seq ak moom lu ne lislaam ne la tuub boo ko fi waxatee dee. ñooñu ñëpp jigéen jàmbur lañ ci yow mën nga leen a takk kon waroo dem di wéet ak ñoom ngeen di jonjoo ak i jaxasoo yi la yëpp tabaarakallaahu ay mbir la yu am solo waaye pas-pas la boo xam ne daanaka jàngkat tubaab yi ñu ngi koy bëgg a dindi ci suñ pas-pas yi. bul fi nekk naan jàng affaire yi xam-xam yi nga xam ne dafay dem ba yóbbu la ci sirku ak i bokkaale nga jël mbir yi di ko teg ci wàllu biddiw na ko daan xéefére defee naan mu tir naa bi nu uyin waa yooyu yëpp boo ko toppee mën na laa andil ak yàq ci lu bëree bëri kon wattaqullaha inna allaha samiun alim ja nañ koy bàyyi xel te nag wa man yuti illaha wa rasulahu wa yaxsha allaha wa yattaqihi ko defee kon nag fa ulaayika humul faa'isuuna jooja nañ ko bàyyi xel kon buñ jiituuti yàlla ci dara buñ jiituuti yonantu bi ci dara moo ñu gën a xam lépp buñ ko toppee rek suñ lépp baax. beneen yaa ayyuhaa ji bu leen yëkkati seen kaddu ci kaw kaddu yonantu bi bu yonantu bi di addu noppi leen waaye sa kilifa di wax nga yëkkati sa kaddu ca kawam baaxut yaa ayyuhal laziina aamanu laa tarfa'uu aswaatakum fawqa sawti nabi moo nekk ci juróom-ñaar fukkeeli yaa ayyuhaa ya mu teg ci ne wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruuna inna allaziina yaghudduuna aswaatahum 'inda rasuulillaahi ulaa'ika allaziina imtahana Allaahu quluubahum lit-taqwaa lahum maghfiratun wa ajrun 'aziim kon nag loolu lépp nañ ko bàyyi xel. loolu kon mi ngi koy jàngale nañ ko bàyyi xel aaya ji ba mu wàccee sax saxaaba yu bari dañoo jàq foo ni seen jëf ya sippeeku na am ci ñoo xam ne dañ daan yëkkati seen kàddu ya ci kaw kàddu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama su ko defee kon nag te loolu dafay yàq jëf dafa koy mabbu waxoon naa la ko xam nañu ne même aaya jooju ci diggante Aboubacar ak Omar ca la wàcc comme ñun ñu ju aaya ga jiitu woon ci laa tuqaddimu ja waxtaan laa tarfa'u ba tey aswaatakum ca la bokk su bayrooy wax Omar dafa proposé woon Aqra ibnu Habis Aboubacar proposé Qaqaaw yonent bi mujj nommé Aqra Aboubacar ne ko yow Omar bëgguloo lu dul xuuteeg man Omar fu ma waxatee nga yëkkati fa baat Omar ne ko man du ma xuuteeg yow mukk ndax yaay sama kilifa seen kàddu yooyu yëkkatiku ca loola. su ko defee tamit kon nañ ciy bàyyi xel boo jël ba tey Jaafar mu ne man mii ak Sayd ibnu Haarisata xëccoowoon nañ ak doomu jigéeni Hamza ci ay wax tabaarakallaahu ñu ne ñoom jàpp nañu sax aaya bi ci ñoom la wàcci kon nag root na ne Jaafar dafay wax ne man maa koy jël ndax maa ko gën a xeeyoo takk ko sama doomi bàjjan la sama doomi bàyyi tax la di sama doomu tànta su ko defee timit nag kee timit ne man maa koy jël Aliyu ne man ana axaqu biha ndax ibnatu xam mii sama doomi bàyyi tax la wa indi ibnatu rasulillahi te man maay kii denc doomi yonantu bi fa hiya axaqu biha te kooka moo gën a xeeyoo ci moom su ko defee tamit Saydu ne man maa ko gën a xeeyoo ndax maa ngi nii ana xarajtu ilayha wa saafartu wa qadimtu biha man maa ngi nii maa ko gën a xeeyoo maa génnoon demoon jëli ko indi ko ci dëkk bi kon nag maa ko gën a xeeyoo yonantu bi génn nag ne wa amal jaariyatu fa aqdi biha li Jaafar man daal jéebéer bii ngeen di xëccoo jox naa ko Jaafar mi nga xam ne takkoonu maa ak xaalatiha ma nga nekk ak tàntaam wa innamal xaalatu ummun te tànta mooy yaay kon nag yëkkati googu ñu yëkkati seen kàddu ci loolu moo tax yàlla ne yaa ayyuhal laziina laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi kon yàlla xam ni muy yaree ay sahabaam tabaarakallaahu yar bi tamit ñun ñëpp ñu fexe cee tënku bul yëkkati sa kàddu ci kanam sa baay bul yëkkati sa kàddu sa kanam yaay bul yëkkati sa kàddu ci sa kanam jëkkër bul yëkkati sa kàddu ci sa kanam seef kenn ku ci nekk na ko yàlla teralee ci yow rek nga jël loola jox ko ba mat sëkk kon kooku mooy al adabu saani ci suratul xujuraat di yar boo xam ne ci la yàlla yaree tabaarakallaahu way gëm ñi nga xam ne buñ ko toppee rek seen lépp baax dafa daan wax ne tamit bu leen joxor yonantu bi di bu leen xooy yonantu bi comme ni ngeen di xootantee nabi da nga ko war a xormaal yaa nabiyallah yaa rasulallah yaa habiballah waaye laa tajaalu duaa ar rasuli
baynakum ka du'aa'i ba'dikum ba'dan suratu nuur aya 63 waaye di jaar ci tur yonent bi noonu loolu baaxut de te dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla fa teral yonent bi sallallahu alayhi wasallam de moo taxoon nabi sallallahu alayhi wasallam an yaktuba ma tufiqa alayhi fa qaala li ali ba keroog ba muy wax ak ba mu def ak sulxu ca Xudaybiya ak waa Makka ñu yónni woon seen ambassadeur bu ñu tuddee Suhayl ibn Amrin fekk booba nag tuuba gut yonent bi ne Makka de bëgg nañ jàmm comme ñu ngi yónnee Suhaylu ndax man dafa daan gàtt nga ci tur Suhaylu mi ngi bàyyi ko ci sëhlu tasxiiru sëhlu la mu ne ñii de bëgg nañ jàmm nag ba mu ñëwee nag mu indi ay apport yonent bi d'accord ci yëpp ne xam ana Aliyu bindal ne hada ma saalaha alayhi Muhammadu rasulullahi Suhaylu maanaam Suhaylu ibn Amrin Suhaylu ne ko Sahlu ibn Umar yi ne ko dindi rasulullahi gi moo tax ñu génne la Makka moo tax ñuy xeex ak yow buñ ko gëmoon kay duñ fi nekk di xeex yow bay signé ak yow maanaam ay protocole mu ne Aliyu effacé rasulullahi gi Aliyu ne ko xéeféer bu bon bi dana tax may effacé rasulullahi gi nga xam ne yàllaa ko saxal mu ne ko waay dindi defal Muhammad rek doy na te nga dindi rasulullahi gi Aliyu bañ ndax foofa dafa jëfee teggiin ñu ne jëfee teggiin moo ëpp doole jëfee ndigal yonent bi digal na ko mu bañ may bañu ko nag ci bakkanam da koo bañee ngir teggiin ndax teggiinam mayut ko muy effacé rasulullahi te mu nekk dëgg te mu loo xam ne yàlla bind na ko ci xol yëpp mu ne ko jëlal sama baaraam teg ko ci fi rasulullahi gi toll mën ma effacé ko loola bokk na ci liñ xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënta liir ci lañ xamee ne yonent bi tamit mënta bind ci lañ xamee ne yonent bi tamit mënta jàng loola bokk na ci argument yi tegtale loola yàlla fonk yonent bi ba ñuy sàllawlu aw turam moo tax yonent yi yàlla tudd ci alquran yëpp ñaar fukk ak juróom lañ ñaar fukk ak ñeent yëpp dafa sàllawlu seen tur ya waaye mel na Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam la yàlla moom jaar ca garaat ba avant muy jaar ca tur wa moo tax boo jëlee aadama lu wax yaa aadama uskun anta wa zawjukal janna suratu baqara yaa nuuxu lu mu wax mu ne yaa nuuxu bil bisalaam minna wa barakaatin alayka wa ala ummi man maaka yaa ibrahima lu wax yaa ibrahimu qad sadaqta ruya lu mu wax ak Muusa yaa Muusa innani ana allah innani ana rabbuka ba tey am na yaa Muusa inni stafaytuka ala naas bi risaalati yooyu yëpp am na fa'lamna alayka innaka bil waadil muqaddasi yaa Daawudu lu wax yaa Daawudu inna ja'alnaka xalifatan fil ardi Zakariya lu wax yaa Zakariya inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yahya yaa Yahya lu wax mu ne yaa Yahya xudil kitaaba bi quwwatin wa aataynaa al-hukma sabiyyan Iisa lu wax yaa Iisa inni mutawaffika wa raafi'uka illa Ala Imran aya 55 kon nag waaye yonent bi moom yaa ayyuhan nabiyyu yaa balligh yaa ayyuha rasulu kon balligh yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu maa ahallallaahu laka demeet yaa ayyuhan nabiyyu idaa talaqtumu nisaa waxoon naa la ko ñeenti yoon rek turu Muhammad ñëw waaye foo ko fekk bu ñëwee tamit garaat ba tofu ca wa maa Muhammadun illaa rasulun Muhammadu rasulullahi walladiina ma'ahu maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasulallah nuzila ala Muhammadin demeet yooyu ngay fekk ji alquran ci Muhammad yi su ko defee kon nag saxaaba yi xuy si nañu xooteeb yonantu bi bu yàlla ne xuyu ji leen jëfee leen li ma wàccee ci yéen jëfee nañ ko ñoom wax naa la ko dañ daan jëfee aaya ba aaya wàcc ca aaya yu ngi doon jëfee Abubakar a ngi nii wàcc na ci moom aaya ji waaye keroog la ne wallahi la ukallimuka illa ka axi siraar yi mu ne ko yow yonantu bi dootuma wax a teg yow lu dul ci yeelu su may wax ak yow daal dama koy déeyale waaye yëkkati sa kàddu di ko wax ca kaw jeex na bis ni ki tey ndax yàlla na yaa ayyuhal laziina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi xamara ngoog ku kawe woon kàddu la bi aaya ja wàccee buy wax sax dootoo ko déggati fay mel ni li muy wax kenn xamatu ko loolu la ko dem yóbbu woon ku kawe woon kàddu la moo tax bu daan jàng di julleeg biral foo tollu ci dëkk bi dégg ko yonent bi lay ko loo ko jublu mu ne ñett sama biral gi ci gexe ak ci timis dëkk bi yëpp di ko dégg may yuuxu ci alquran ji damaa bëgg a dàq gémmentu ci man damaa bëgg a gërëm loo yàlla
dama bëgg a dawloo saytaane ndax nu mu gën a déggee sama kàddu gi dan daw. Aboubacar moom bu daan biral boo deful sens sax nànk doo ko teetu ko doo ko mën a dégg nànk lay wax. yaa bañ ñëwee nag ñi kalaame leen ci yonent bi ne Aboubacar yëkkatil sa kàddu tuuti Omar wàcceel sa kàddu tuuti ngeen dajee ci diggu doomu te xayrul umuri awsatuha. kon gis nga leen rek ñoom tamit keroog la Omar commencé di wàccee kàddoom nangootul koo yëkkati. Saabit ibnu Qays bi aaya ja wàccee dafa foogoon ne sax ci moom la wàcce yàlla lislam la tarfa'u aswaatakum mu ne man de yàlla dafa ne yëkkati seen kàddu seen jëf ja sippeeku na man sama jëf ja yàqu na ndax man yàlla ma nattu man ku yëkkati ku kawe kàddu laa. ci la commencé di wàccee kàddoom nànk ba la muy waxtaan ak kenn du ko dégg. jëlal Anas ibnu Malik moo wax ne maanaam Saabit ibnu Qaysi dafa wax ne yow yonent bi ana alamu laka xam naa loolu ndax ba ko defee mu dikkal ko mu ñëw ci néegam mu jatt bopp ba mu ne ko luy sa mbir mu ne ko xanaa jàq ak tiir rek damaa yëg ne sama jëf yëpp màbbu na ndax man jàpp naa ne yàlla nee na ku yëkkati sa kàddu ci sa kaw kàddu rek yàlla sippi jëfam te man sama kàddu fa kawe lool. ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne ko déedéet sa jëf gi dara sippeeku wut ci demal nga toog su ko defee tamit ndoon léegi nag mu dem xamal ko loolu moom ngi dem nag toog kon nag gis nga ñoom amul kenn ku ci mës a wóolu sa bopp ku sa mës a wóolu sa bopp nabi xamal ko ne ko innaka lasta min ahli naar walakin min ahlil janna dafa ne ko man yàqu naa waa safara laa bokk ndax yëkkati naa sama kàddu sa kaw kàddu sama jëf gi sippeeku na te yàlla nee na ñoo ngi safara lañ jëm mu ne ko déedéet anta min ahlil janna laa min ahlil naar. kon sahaba yaa ngoog lu ca nit baax xóoluwoo sa bopp lu ca nit tedd xóoluwoo sa bopp ñoom ñëpp dañ daan kursu nag kenn ku nekk di wax sa morom maa la gën a mën a teral yonent bi maa ko gën a fonk. moo tax laaj nañ Ali ibn Abi Talib na ñu sa cofeel mel ci yonent bi mu ne billaahi moom laa gën a bëgg moom laa gën a bëgg sama bopp moom laa gën a bëgg sama xalal moom laa gën a bëgg samay doom moom laa gën a bëgg ci sama yaay yi. kon gis nga fi cofeelam xeggoon ba tey Urwatu bnu Mas'ud as-Saqafiyu laaj nañ ko sa cofeel nu mel ci yonent bi ak cofeel ak saxaaba yi mu ne yonent bi de gaa yi dañ koo soppoon ba bu masaana njàpp ñi xëccoo ndox ma di ko naan bu xaxtandi ko xan tafli ko ñi koy njëkkandiko di ko wann bu masaana tabaarakallaahu tamit tuur ndox sax dañuy dem jël tuur ndox ma di ko naan di ko jëfandikoo bu deret masaana génn ci moom tamit ñu muccu deret ja ci bu daan ndàmpatal ak yu mel noona seen cofeel fii la xeggoon ci yonent bi. kon xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci suratu Hujuraat aayaab juróom-ñaar fukk suba ci waxtu wi lay doon insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatulah